بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله على نبينا محمد وآله وصحبه وسلم نيغي سانت يالا بو باه سي جتاي بيغا خامني جتاي گرم يالا لا جتاي سانت يالا ايتام دي ندوكل سون ياي ميرو ديمون مكه توكي بو خامني مون كوي دورا توكي سي دوندام توكي بو خامني بن توكي ملوت ني موم da fam demone ben place la ci aduna ci yeb ben place la di negi yalla mu dem fa ñew ñu tok ak mom jotaay bu gatt bi le imam juñje nako ci bir waxam tay du mesi waré tay yu ci contenté la ak be ci talal ko loxo mom ci bopom mu ñaanal nit ñi ngir ne yaronte bi sallallahu alaihi wasallam wax na le ku dem makka aj fa aj go xamne yalla nanguna ko yaangi set ci bakar melni bes bi nga juddo ku amul bakar nak yaakar nañ ñaanam motax ñu ñew di contane ci bes bi le mu ñaanal ñep fi nga xamne ñep fi lañ waxe te fofu mo jara wax moy Omar Omar suma xamante ak mom mu ngi jare ci imam Abdallah Fati imam mom yalla mo ñu boole biñ doone xale dem jangi ci biti di fa jang di dem di ñew di dang di dem ñew ba bi fiñ tok ni wa lu ne bok nañ ko lu ne lañ def waye mom nim jappé iliman imam fati kep ku imam fati xam nun la lay jappé parce que man ma ak omar musuñu jaar ci xarito ci kër wala dende kër wala xamanté wa ñu xamanté muy indi imam fati bima koy xam dama fogoné sax dray fa imam fati la wallahi la ilaha illa hu ngir nim koy inde diko xaar diko fune mu koy yobbu ko yob dama fa woné dray fam la gannaaw la xam li xew ci digante ne bu ñu soppante ci yalla rek la ñu soppante ci diine rek nim ko jappé non la ma jappé li ñi wax fi yeb da naka delatu wat la man suma domi la xamanté légui whatsapp du ne mom lañu fa lañuy jaarante ñom lay waxal waaw mu ngi melni kenn ci ñom waaw fuñ fi mu nekk ñi ne ci biti ñi nekk fi ñepp lay jokol di wax ak ñom fu toll mu ngi wax ak ñom légui légui mu yoni ma message yo xamné man damay tey sax lim ci wax waye limay fédéli fi rek moy ngeen gëna ñaanal Omar gëna ñaanal Imam Abdallah itam ndax wax deug yalla xawma ko Omar bëggu de kum ak ku bañ def xawma ko waye xamna ne fimu tek imam mom ci kaw la ko tek waw ngeen bayiko xel fofu ngeen ñaanal len ñom ñaar yalla yagal seen digante imam yalla yagal ko fi ndax kilifa la kilifa mom yalla boko de moko de moko de fal soko bëgge kilifa la soko ko ngey tam kilifa la imam non la mel yalla moko def kilifa def ko mu doon ku yomb nak damay wax ci yenen jotaay yi du yi dumay bëgg wax mu ngi tok manenene imam dama ko de ñe parce que xamna ne ëlëk likoy duggal aljana lu bari du lu mu def waye la meñ nit yi ñokoy duggal aljana imam abdullah parce que nit ko soko xam rek xamuloko waaw boko xam rek xamuloko yalla nak non lay def bu la naré fay légué légué li ñeneen ñi liggéey nga xamne yaakar nañ ne bu ëlëk mo leen duggal aljana bu ëlëgé mom lay ciopati jox ko imam fati mom mu duggé ko aljana yow nga sét dañ no def motax ñu bayyi xel ci mom bu baaxa baaxa baax Omar mën na am yalla moko won lolu wa mu tiyé ko bu baax tiyé képp ko xamné tiyé nga imam mère bi bu muy waj ñi fi ñi yeb wax man mu ngi melni man la man biñu wax mu ngi melni mané hayit man ma ngi fo woné man rek la Omar wax li wa way lo bi mère bi di waj even biko imam di yebul lafitan di ñew mu neñ ko ñaanal parce que ñu ko yebul lafitan té mag la té bu neñ dal yalla nangu ñaan pour mu dem aji bem am kayti docteur bi né mu na dem aji makka mu oma wax ma lolu yene mako voce ba biñu dem wax mako ba bi ñewé né dal mère bi mu ngi fi imam mu ko eb imam ko eb ak mère bi mu né dal imam bi ak mère bi mu yone mako sama whatsapp wa mu ne ma imam jëne na mère mère nga ni ñu ñaan kon Omar nit ku baax la té man defalumako dara man duma dara ben way la rek bu taxawalu di taxawalu rek way alhamdullilah rabbil alamin ngir nek ak nit ku baax motax mu def lolu imam wana fi lu am solo man koy gëna fédali mère amna de gëna olofam dit ba kilifa na ñaanal njabotam surtout jigen leg dañu sonna ci njabot gi suñ ndawé ñu doon xalé ndaw deer bopo nangam leg baat bu ndaw daf de joggé ko ci yow dem ci sa doom xëñu sax bëggulo lay daf de loré lo mer li ma wax jigen bobu goor gi wax ko ne demal nga wax ak yalla bul mer sa doom yi ñaanal leen ma nga ñaan mer itam mu continuer lolu ci njabotam ak njabot bi yépp mu ñaanal njabot bi rawati na fim tollu ni nga xamne tollu na ci at yo xamne li
sent moy lum ñaan yalla yalla nako nang ngir yeb jeexna ci suuf yeb jeexna li ci dess moy jublu ci yalla suñu subhanahu wa ta'ala ak jaamuko xalé itam nañ gor gor lu ñu roy ci ben ben yu bax yi nga xamne dañuy am seen xel daj seen wayjur lolu am solo la demba amulo wayjur mo amone bolé la ci tay so démé lo am yoy tam bolé ci wayjur du ko yok dara suko bañu la def itam keneen bu la ko def wala meer be ak bopom yalla jéké jéké rek harjé ko mu dem suko bañé def waye nga def ko lolu xéewal la xalé war nañu bayyi xel lolu ñuy topoto seen kilifa yi ci lu mëna am lu né ñi ko topoto ndax bokk na ci li war té war suñ ko waxé ci diiné moy lo xamné suko défé da nga am tiyabo suko bayyé da nga am bakkar bokk na ci li war doom di topoto wayjurum muy topoto wayjuram dafa war dom muy topoto wayjuram ak num muna mel ak lum muna am lum muna ñak dom dafa wara topoto wayjuram so amé topoto ko so amuté topoto ko da topoto neku jox rek dédé topoto ci sa jëf la nek sa digënté ak mom ni nga wara nek ak mom motax ñu bari ngir sam lolu duñuy nango wax sax seen baat jëg ci seen ko baati kilifa buñu nekké ñoom ñaar ci neeg bi baati mère bi ngay digg way mom baatam do ko digg ci suuf la nek ngeet la yalla wax yalla ni nga wacce sa bop ci sen kanam wacce sa bop ci sen kanam moy soy wax sax sa wax bi da fete souf ñom sen wax nek ci ko do tok yak sa yaay ak sa papa ngeen tok ni ci ben tok mag ni dañ koy ay xale du tok ci kaw lolu ci man ci wolof dañ ko demane xam ci man ni nga dañ ko do am deet waye dañ ñe wax ne xale du tok ci kaw mom mag bu mag toge xale ci souf la di tok bu mag toge ci kaw xale ci souf la tok bu mag toge ci souf xale fele ci kaw su toge ci basal bi xale ci souf la di tok wa mu wacce bopam non lañu yare non lañu yare kelifa lo am solo la ci doomi adama bi tay be ci contenté la du be ci waré ñu ngi wax méro mu ñaanal mbolom yeb inshallah ñu ñaan yalla subhanahu wa ta'ala mu nangu ñaani kilifa yu bax yi melni imam yalla yagal len fi andak wi rak tal ndaw yi nga xamne ñu ngi melni omar am lu bax ité woko ak seeni xarit ak seeni yeneen di jappal yeb ñom itam yalla may len wër gu yaram yalla ubbi seen harja jef len jox len wërsegu waré waré wu yaatu lew yalla mu nako yalla ñu koy defal rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka anta tawwabur rahim ربنا اغفر لنا ذنوبنا واسرافنا في امرنا وثبت اقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين اللهم انا نسالك الهدى والتقى والعفو والغنى سبحانك اللهم وبحمدك استغفرك واتوب اليك. Team Preaching Islam based on Quran and Sunnah.